waaw waa daara ji ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak salaam te andi fi benn ay suñu barkeelu si daara ji rek waaw koo xam ne biddiwam dafa lëndëm nga xam ne bu baax jékki-jékki mbiram yu xaw a jafe lool léegi bu la dalee da ngay bind sot nañ mi rek ma du kullu aaya aw sant boo ne war nañ mi saaxee nga def njóob ma dala saa bi ma xëy nga def njaay noonu ba méng ba yëpp waaw bu juru nga si def sa sant bu la neexee waaw ngay sant yëpp sauf sa sant loolu tamit secret la si boo neexee tamit nga def sant yëpp rek boo paree bii da nga koy jëm a bamtu nag benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba 7 fois bu la neexee sax nga def ko ba 14 bu fekkee koo xamante ne jaral na la ko maanaam loolu sax di nga faral di def sax yow kese rek dafa baax dana tax mu gën lay amal doole sa biddiw léegi boo paree ba am si juróom-ñaar wala ñett gën kaa gàtt ba 7 ba 14 boo paree nga wut timin nga wut waswasoor ak miski rahma mu ngay wut léegi bu ko defee nga xooj ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan ba mu saf léegi bu ko defee diggante timis ak gée nga ngay sangoo diggante timis ak gée nga sangoo ko 7 jours wala 14 jours waaw yàlla mën na dogal daal bu fekkoon da nga nekk si da ngaa wàccoon ba àgg si escalier yi moom mujj yi moom mën nga yéegaat waaw bu baax a baax la si koo xamante ne da ngaa yàqule si wàllum biddiw waaw bu fekkee nag rab comme jamono ji moom daanaka ñëpp yor rab xanaa da ngay bind wasamaay wa taarix ñetti façon yi rek bi ñaan góor ak jigéen ak waaw nga fexe ba am si benn bu ne 9 fois wala benn bu ne ñett yoon boo paree sungufu dimbali nga koy booleel li ko sangoo waaw bu doon gàllankoor à 100% moom mën na la bàyyi bu baax baax waaw boo si am rek baax boo amul sunguf bi mën nga wut reeni sax sunguf dimbali bii bu baax baax la bii maanaam ko rab jàppul sax war nga koy def encore bii bu baax baax góor jigéen ngunu ngana ak sungufu dimbali am li yomb na waaw bu dee bii moom day def lu muy def da siiwal nit tamit léegi da ngay bind wasam si ba du kul aay rek nga def benn tour président si adduna bi leer na wasam si nga bind ba du kul aay nga def benn président boo ne wasam si wadduha nga def Donald Trump wasam si wadduha wal xamar isaatalaha nga def waaw noonu ngay topp wasam si bi jeex waaw maanaam lii ku bëgg a fës si nit ñi wala nga bëgg nit ñi jox la bopp bu baax voilà bayral la en même temps baax na daal baax na lool na dimbali taalibe daal da ngay bind wasam si ba du kulu aaya nga def benn président boo xamante ne daa teew fu mu toll nii comprendre nga fexe ba baamtu ko 7 fois wala 14 fois ba 40 fois ça dépend rek déedéet wasam si ba du kulu aaya nga def benn turu président ba saar woowu jeex benn maam aaya bu ne diggante aayam bu ne président fay dugg président Jumaay nangam président nangam ba wasam si bi jeex nga di ko bamtu ba am si 7 fois waaw bu la neexee waaw bu la neexee loolu bu ko defee moom ngay boole xorom poole baxal ko ba mu saf-saf ngay ko sangoo xool nit ñi lay def waaw lu bëri doole la de bii maam bu dee siiw rek moom di nga ko def waaw da nga ràññee ko bu baax a baax si nit ñi wala nga koy sangoo waaw boo sangoo ba mu jeex juróom-ñaari fan yi jeex da ngay desal tuuti rek di si raayoo boobu baax na si lii nag Fatiha lii la ñaan secret alxuraan da see bokk am na ñu koy wooyee secret yu bari saar bii nga xam ne alxuraan bi xam ne wala dalina ñaari indi ay ban naa si waaye yoon wi si tumuranke la yoon wu nëbbu la léegi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind Fatiha boo defee alhamdulillahi rabbil alamin da ngay taxaw nga def indi wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fi barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan nga di indi gayril maxduubi alayhim wala daalliin nga tëjee ko nga di jël Baqara alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina nga ni wala xad karamnaa ba mu jeex nga indi aay bu mujj ba noonu ngay toppee ba naas yi nga def xul a'uuzu bi rabbin naas yi nga def wala xad karamnaa ba mu jeex nga def allazi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas mu tëjee
léegi bu ko defee mbind mi da nga koy bind ñaari yoon bi ci des bu njëkk bi boole ko parfum yu neex rek di ko sangoo bu ko defee bu mujj bi nga der boo xamante ne deroon nag weex tàll la nga def ko ndomba def ko si ndomba set gaw maanaam dañ ne boo ko takkee maanaam dina la may gudd fan dina la may kaaraange te dina la ñoddil mooy li ñuy wax dafu ak jalbo maanaam képp koo xam ne bëgg na laa xeex tamit maanaam boo muy tudd du ko fekk si yow maanaam kaaraange la wërsëg la taw maanaam daa nekk sangal gu baax a baax waa ji bii waaye li si gën nag mooy nga bind ko ñaari yoon bu mujj bi deroon nag wu weex moo si gën nga aweeku ko def ko set gaw sangat bi moo nekk nii sangat bi nag bu la neexee tamit nga xool yi neexal saafara yëpp nga def ko si comme bu la neexee nga jël nga boole ko tobb yi amul digg yeeg ak waaw mi ngi noonu daal yu neexee rek waaw bu dee bii wàllum ku bëgg soxna la bii ku bëgg soxna la wala soxna su bëgg jëkkër mooy bee mooy xawaatim bi waaw léegi bu ko defee boo ko mënee bind ba alxamis wala altine nga bind ko 7 fois comme nii rek ba nga defee kun bi si lay maat rek bu fekkee ginaar gu jigéen léegi bu ko defee mu jël ginaar gi xooj ko nëkk ko si saafara ba tooy xep ba ginaar gi tooy nga génn ko rek sànni bu fekkee boo génnee ginaar gi sànni da ngay gis ginaar gi day yëlbu bu am doole day wadd bu waddee day yëlbu waaw da nga xam ne waaw baax na automatiquement rek da nga xam ne baax na bu yëlbu rek am na def wadd waaye bu yëlbu nag moom su boo nga jim ko bamtuwaat rek xam ne yow da ngaa ngiro waaw insaan nañu dañuy ngiro boo defee saafara nga fexe ba sangoo ko juróom-ñaari yoon juróom-ñaari jotaay ba nga sangu 7 fan wala nga fexe ba sangu si juróom-ñaari jotaay rek tey nga sangu ñaari yoon fii ñaari yoon fii ñaari yoon fee waaw boo ko faral di def léegi jëkkër yi ñu tudd sax léegi soxna ñëw ba nga xam ne kii dañ ko yónni si yow moom waaw da nga koy bàyyi rek mu dem kay da nga koy bàyyi rek mu dem kay doo fi nekk bu fekkee soxna si la comme noonu la bu dee soxna si moo bëgg jëkkër day uti ginaar gu góor gu weex bind lii jël ginaar gi nuux ko si ba mu tooy mu bàyyi ko moom it bu yëlboo comme noonu waaw na sant bu baax a baax xam ne jëkkër moom léegi ñëw waaye bu yëlbuwul nag moom si yóbboo nga raxasaat yaram bi defaat ay sarax tuubaat si yàlla ku la mën a wér dalal la bu ko defee nga dellu ko bindaat yàlla mën na laa suturaal boobu waaw saafara bi ban ngoo sangu juróom-ñaari fan yu tegaloo wala ñett jotaay yu waaw boo ko mënee sangu juróom-ñaari fan nag moo gën waaw leer na banta waaw dama ne bii koo xamante ne biddiwoom dafa tëju ma bamtuwaat waaw dama ne bii koo xamante ne biddiwoom ku lu aay rek nga def aw sant nga fexe was ak miski rahma di ko sangoo diggante timis ak gee yàlla dina dogal boo wàccoon ba si ron escalier moom di nga yëgaat incha allah rabbi waaw yàlla dina la yëgalaat ba nga romb fa nga nekkoon bu fekkee bii nag moom wàllum rab la da ngay bind wasamee wa taarix yi góor jigéen ak bi si topp nga fexe ba bind ko benn bu ne 9 fois wala benn bu ne 3 fois gën kaa gàtt su nga fas ndimbali ngay ut bo jàngalal bismillah man kay tey moom tabaarakallah bu dee bi bu dee comme ni si wax bu dee rab waaw comme noonu rek góor jigéen ngunu ngaa nga bëri ko su nga fas ndimbali da ko sangoo rab incha allah day daw bu dee bii nag day yëkkati nit comme ni ma ko waxee sànq da ngay bind wasam si kulu ay rek nga def benn turu président yi nga xam ne ñoo teew nga fexe ba am si 7 fois. ñu bàyyi pouvoir gi bokkuñ. déedéet bokkuñ ci de bokkuñ ci de déedéet bokkuñ ci de waaw defal ma si jumaa yi léegi bu ko defee nga wut xorom polle su doy xorom polle bi bu mënee gën a bëri tool ni libre nag moo gën waaye mën naa jox wala nguur si yu bëri rek saafara bi boo ko mënee bantu 14 fois maam wasam si bi wala 40 fois gën kaa gàtt boo paree nga toggee ko xorom polle ba mu saf sap yooyu faral di sangoo waaye dina indi bayra dina indi nit ñi gën daa joxaat ci daal dana la gën a bàyyi xel. bee waaw bii dama ne secret bi bëri na façon maa am na ñoo xam ne dañuy bind fatiha alhamdulillahi rabbil alamin daal di indi réeral maxdu bi xale wala dalil bëri na tëggin yu bëri
waaye dama ne yoon wi si tumuranke la da ngay def fatiha ba ay bu njëkk ba ni alhamdulillahi rabbil alamin nga dem xad karam naa ba ni adama ba nga indi xëyril dalil nga ay bu mujj ba sa baqara nan nga koy toppee ba naas voilà nga xam ne ñaari ay maam saar wu ne ñaari ay yi rek nga soxla waaye diggante ñaari ay yi wala xad karam naa ngay dugal si biir maanaam tàmbali gi ak jeexantal bi kese waaw bii ba yoon wi am na yenn ñu koy wooyee wokkug lam am nay façon waaye yoon wi tamit yoon wi si baax la ànd yoon wu nëbbu daal la moom bu ko defee da nga koy bind ñaari yoon nag sangat bii nii boo paree nga boole ko parfum yi neex yow mu alcool rek ak sunguf yi neex yi di ko sangoo nga dellu ko bindaat comme noonu nga wut der nag wu weex taal moo si gën nga def ko nomba set gaw dañ ne daf nga la jalbu la maam kaaraange piir la ba pare dalay mosal waaw lu am solo la moom comme bii bu dee yoonu jëkkër wala soxna bu fekkee góor gi la day uti ginaar bu fekkee góor gi moo bëgg soxna day uti ginaar gu jigéen gu weex mu bind xaatim bii 7 fois gën kaa gàtt 3 yoon nga jël ginaar gi ginnaaw saafara ba nga ko defee ndox ba pare nga jël ginaar gi déedéet nga jël ginaar gi comme def nga ko saafara si def nga ko si soo bi nga jël ginaar gi nga xam ne yow moom nga jël yaa ko def si saafara ba ginaar gi tooy xep ba tooy nga yëkkati ko ba mu siit tuuti nga jël ginaar gi rek ni ko cëpp teg ko da ngay su fekkee nar nga am jëkkër jabar ba ginaar gi day yëlëb bu am doole daal di wadd bu waddee rek bàyyi ko mu dem yaa xamal ne da nga am soxna léegi du yàgg bu ko defee saafara bi nga sangoo ko 3 jotaay wala juróom-ñaari fan moo si gën bu fekkee nag jigéen la day uti ginaar gu góor gu weex nga bind saafara bi def ko si defukaay comme ndox nga jël ginaar gu góor ko yaa bëgg jëkkër ci ba ginaar gi tooy xep nga yëri ba mu siit bu siitee nga ne cëpp ginaar gi da ngay naan am wadd bu am doole rek yëlbu ba dangiro léegi bu ko defee saafara bi nag nga sangoo ko waaye nag waaye yaa oustaz maanaam nag bu fekkee sànni nga ginaar gi mooy tegtal bi boo sànni ginaar gi ne yoddu rek yoddu waaw da nga siy xooj boo yebbee da ngay bàyyi mu siit rek nga sànni bu yëlboo rek baax na day sëy bu yëlboo na léegi bu ko defee xam nga wax naa ñaar yëpp góor gi ak jigéen gi léegi bu fekkee da nga sànni ginaar gi ne yoggu toog fu mu toog waa ji na génne waat ay saraxam nga defal kay dellu ko defal istixfaar dellu ko wérdal après nga mu raxas yaramam nga jëm ko bindalaat loolu may tegtal bi waaye ku ngiru moom ku ngiruwul moom boo sangoo dem moom am na ñoo xam ne dañuy ngiru nit bu ngiroo nag moom li koy may dimbali mooy mu wér daat dellu tuubaat si yàlla def istixfaar yu bari salaatu ala nabi yu bari di génn dellu si yàlla daal waaw bu ko defee yàlla mën na ko sutura incha allah waaw waaw boo xamee si forme sigam man nag waaw man nag yooyu yu bari man topp moo ko moom sa dëgg donte ne Hilmu Nujum jàng naa si as dara man li may soxla si Hilmu Nujum mooy heure bu leer bi heure bu lëndëm bi rek yi des yëpp man pour man daa lay la jël rek wallahi heure bu leer bi heure bu lëndëm bu weesoo wallahi man nga man ay jamono rek laa daan topp wallahi parce que boo xoolee Hilmu Nujum bu bidiw bu ne am na loo war a def am na bidiw yoo xam ne sax daan la bu ñëwee daan la doo def dara isa mu ne la yuxumalu fiha sayun saar yooyu am na ñoo xam ne sax toppuñ ko te teewul seen ñaan day nangu yooyu moom daa nga topp ko 100% mën na la yàqal sax daana jërëjëf alhamdulilah